tànk yi ba ci kuréel bi mujjee jàng di Nuuru Daarayni ñu ngi di ziare jëwriñ ji sëñ Mor di ziare waa daara ji ñëpp rek tey yëkkanti waxtu wi ñu fas yéene indi leen ci waxtaan boo xamee ni dañ ko tënk ci njariñul xasida ak ay jeexitam ak sekara yi nga xamee ni moom la nàmboo. kon bala ñoo def dara rek dañuy xam ne ni Serigne Touba moom dafa teeloon a xam yàqu-yàqu jamono ni ab tarbiya boo ko téyel boppam mag ñi nga xamee ni yaroon na leen mu def ko ci ñoom it adduna moom lu mu yàgg-yàgg kenn du fi dul sax te dina dem ba jamono joo xamee ni dina am jëmm yu ñëw di woote ni dañuy tarbiya te boobaa amaana ñu yàq nit ñi moo tax mu jël mbootum tarbiya def ko ci biir xasida yi. kon loolu xam ko day lu am solo ci murit bi mu xam xasida lan lay tekki ci am murit ndax dafa taxawaayu Sëriñ Tuuba ci defar nit moo tax dafa ñaanoon bu yàgg moom sëriñ bi ni wajal ishaaraati ka sayqi tarbiya wajal ibaaraati ka sayqi tarqiya defal sama junj yi ñu mel ni sëriñu tarbiya waaye tamit na nga def sama wax ji yépp mu mel ni sayqu tarqiya ba nga xamee ni day yéegane ci boromam. ginnaaw ba mu wax xamal nañu suñ borom may na ko loolu moo tax mu bind feneen ni kitaabati xaaimatun maqaama cheikhil murabbil yahabul maqaama sama xasida yi dañuy taxawaayu sëriñu tarbiya sëriñ bi xam ne day tarqiya di yéegee di nit ki di ko may ay maqaama mu ni sama xasida day taxawaay boobu. ginnaaw bu mu waxaat ni kitaabati faaxat shiyuqu tarbiya wa kullu xayrin wa shiyuqu tarqiya sama xasida yi sax kawe na sëriñu tarbiya ak bépp yiw ak sëriñu tarqiya. kon loolu xam gi dafay am solo lool ci am murit ngir xasida taxawaay bi mu am nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooy ab jeexitam doxal mooy résultat doxam bu nga waxee mooy xasida yi résultat doxam bépp mooy xasida yi ndax sëriñ bi dafa waxoon te bu yàgg ba mu doog a jug di tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya fala yadi umri atxaba li xusni zanni xaada lixtisaaba atan saraftu xaama aysas ila xidmati xayr xalqi zahibil ila dani bu yàgg dama jugoon giir ba ma xelloo rek la wax giir ba ma xelloo ci laa jug di wut ak xam yàlla mu jar muy jug di dox ci diggante ak boroom xam-xam yi yépp ku ma dégg ni boroom xam-xam la nitu yàlla la dem naa ci moom may wër di sàkku loolu may ba ma bëgg ngir bëggut maa sama dund dara sànku ci loolu lépp nag maa ngi koy def ànd ak rafetu njot ci li may sàkku ba atum ay sas ci laa wëlbiti liggéey bi nag jëme ko ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam xidma boobu mooy ji mi liggéey yonente mooy di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko liggéeyal loolu mooy xidma gi nga xam ne xasida yi boo xoolee juróom benn xaaj la am nañ xasida yoo xam ne ni tagg la ak julli ci yonente bi ak zikkar ak sant yàlla ak ñaan ak jihaad juróom benn xaaj yi moom la xasida làmboo kon am na ci xaaj boo xam ne kon jihaad la leen ci indi ci xasida jihaad yi xasida salawaat yi buñ ci tuddee mel ni jaalibatul maraqib taysirul asir mafatixul bisri nuuru daarayni xamee ni yooyu ay xasida yi salawaat lan ëpp nañ loolu waaye ci dañ ciy jukki yooyu rek xam ne xasida googu mu njëkk a tudd muy xasida jaalibatul maraqib te moo waral jotaayu tay bi sëñ ba da caa wax daal ni
képp koo xamee ni yaa ngi jàng xasida gi yàlla na nga def ko loo xamee ni luñ koy yeddee la. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni yéen gone yi su ngeen ku ci mën a denc soxna na nga ko denc, waaye ku ci munta denc dénk naa la ngay woor, ndax woor googu day dox sa digganteeg ak lu dul noonu jëf joo xam ne du noonu. sëñ bi daal di ñaan ci xasida gi daan ni waj'al kitaabati fawqa sawmi wa ghayrihi min maani'ati lawmi, kon defal sama xasida mu kawe koor gu nangu ak lu dul moom, ak lépp loo xamee ni nit ki ma ngi koy def ci leen loo xamee ne dañ koy yedd. xasida googu nag gu mat a fonk la ngir bëri na lu ci sëriñ bi ñaan, bëri na lu nit di def ci lu dul noonu, xasida gi mën naa dox diggante mag jëfi ñaaw yooyu mën na cee dox. sëriñ bi dellu ñaan daan ni wahab liman yaqra'u maa yaxbituhu bihi shiwaatun yaa jamil yunshitu, képp koo xamante ni yaa ngi jàng xasida gi rek yaa ngi koy jàng, yàlla na nga ko defal lépp defal loo xamee ni képp koo gis dina ko ci ñee, xanaa mu def nam def di ko jàng ni moom. delluwaat daan ni wa salliman alayhi waqfir yaa xafuur li xaarihi wali bihi wa alin bii nafuur, na nga jéggal képp koo xamee ni mi ngi jàng xasida gi ay bakkaaram. wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru, képp koo xam mi ngi koy jàng la wax, na nga ko may lépp loo xam ne bëgg na ko, tànn na ko ni lii la bëgg rek, maa ngi ñaan yàlla nga may ko loolu ay bëgg-bëggam. kon xasida googu bu mat di fonk, ndax li ci sëriñ bi wax bëri na lool ci boo ko toppee ci njëriñ yi nga xamee ni sëriñ bi moo ko waxal boppam ci biir xasida gi. bu ñëwee ci xasida yi tagg yi kon xoolee Jazbul Xuluub, Mawaahibun Naafi, Muqaddimatul Amdaax, yooyu yëpp lu ci nekk li ñu waxee nañ ci jukki ab lim rek, waaye xasida yi tagg yi ak salawaat yi ëpp nañ yi, waaye lu ci nekk rek boo ci indee ab jukki rek daanaka mu doy mën a yóbbaale li ci des. bu dee xasida ak Nooru Daarayni moom dafa boole julli ci yonente bi ak di ko tagg ak di sant suñu borom ci xéewal yi nga xam ne yàlla defal na ko, kon moom daa boole yett ci la boole. cant googu nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamee nit ki moo koy wax naan yàlla defal na ma nangam suñu borom, loo xamee day nuru ak ndamu fekk loolu du ak ndamu ak sant la. ndax suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Qur'an ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, xéewal yi la yàlla jox dee ko waxtaane. kon xasida go dafa làmboo loolu, mooy xéewal yi nga xamee ni moom la ko yàlla jox mu koy wax ci biir xasida gi li ko yàlla defal ci biir, xam nga ko wax ci biir xasida gi. wax na ni yàlla defal na ma sama bépp bis mu kawe jaamu yàlla gu nangu ak koor gu nangu, sama bis bu nekk. yaa man ja'alta liya kulla yawmin fii kulli fawqa sawmi xubilat wa sawmi fawqa salaati xubilat wa sawmi. dellu waxaat ni wali ja'alta bika kullu shahrin fawqa ibadatil wara fi dahri, sama bépp weer, sama weer wu nekk boo jëloon jaamukat yàlla yépp at mi liñ ko jaamu, sama benn weer ëpp na doole mbooleem jaamu kat yàlla yépp nag nga jël at mi liñ ko jaamu, man sama weer rek yu ma jaamu yàlla ëpp na doole ci at yooyu. dem ba ñaan ci biir xasida gi ni suñu borom neen defal na ko waja'al midaadi fawqa maa'i barakatan kamatari sama, defal sama daaji ndoxum daaji mu barkeel ba mel ni ndoxum asamaan. am na foo xamee dani yàlla defal sama mbind mi sama daaji mu tolloo dereti saxaaba ya, waja'al midaadi kamisli badri. nga xamee ni kon demaan na ba ni waja'al jamihima katabtu nuura wasrax biin xuquula wasudura, mbooleem lu ma bind la wax, mbooleem lu ma bind yàlla na nga ko def mu doon ak leer, ay leer goo xamee tamit danga ciy leeral xol yi di ci dalal xel yi ci leer googu. waxaat ni waja'al makatibiya taquumu abadan maqaama hajjin wa jihaad lil ida, na nga def sama mbind yi yow yàlla na nga def su mbind mu taxawaayu aj màkka gu nangu ak jihaad yoo xam ne nit jihaatu na ko ngir noonu suñu borom yooyu. waj daan ni ij'al qasaidi sullaman ila saadatan daimatin liman tala, na nga def sama xasida yi muy ak esal yéegu waaye képp koo xam ne ni nar naa jëm ak texe
bëgg na ak texe rek yàlla defal sama xasida yi muy esan bi nga xamee ne ci lay jaar ngir am texe googu noonu ci ki koy jàng. dellu waxaat daani kama midaadiya bi wa xalami jaxanta misla asyufin wa ashumi. na nga def sama ndoxum daa ji ak sama xalima yi mu mel ni ay jaasi ak ay fett ci toolu xale. kon ay fett lan yu day waar ci lu mel ni boo taxawoon ci ab xare doole ji mu am moom xasida yooyu. mu dellu wax ni maddaliya sirran masuuna man jaxal xattiya misla ahli badrin fan jaxal. na nga def sama xasida yi ñu taxawaayu wa ahlu badr te ñooñu suñu borom tàgg na leen te it ay suhadaa lan yàlla ñoom dara du leen topp ay shahid lan. xamee ni nee nañ fas yan waroon sax di xeex fas yooyu puurit ma doon jóge seen gémmiñ gi soo ko peese woon ak jëfi waliyu kamal puuritu fas moom wat ko ngir lan daraja jan am. sëñ bi ni na nga def ko sama xasida yi ñuy taxawaay bu mel noonu. daan ni xatti ya ahabu li shukri lil akrami min xatti gayri wa ilal mukarrimi. na ngeen xam ne sama mbind mi moom la yàlla gën a bëgg ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen mbind mu bokkut ak bii. sama yàlla suñu borom moom la gën a bëgg ak yonente bi ci beneen mbind mu bokkut ak sama bos. daan ni ij'al hurufiya ka ahmali sabiqin xarfan bi xarfin wa ka sa'yi raiqin. na nga def sama xasida yi arafi xasida yi ñuy tolloog jëfi gaa yu baax ya mooy gaa yu sell ya seen jëf yan jëfoon ñu nuroo xarfan bi xarfin ci benn. xamee ne xasida googu ñuy wax midaad yi xamee sëñ bi da ko tënke man yuti illaha wa rasula googu wax nañ ni fépp fu ñu koy jànge yonent bi dana fa muuñ wala dana fa ree moom xasida googu. xamee nee na képp ku xamee saxoo na di ko jàng di nga am ngërëmal suñu borom te ngërëmal yàlla moo gën a kawe ci nit ki muy sàkku te neen ku ko saxoo na ko am. kon loolu xam gi day lu am solo ci secret yooyu nga xam ne sëriñ bi def na ko ci biir xasidaam yooyu. ngir xam ko boo ko xamee day tax nga gën kaa mën a jàpp waaye day tax tamit nga gën kaa mën a fonk ba mën a sellal niñ ci jariñoo. ndaxte nee na ida katabtu faria al muqaddami wa xaadali ridwanuhul muqaddimi. heure su ma bindee rek yonente bi day muuñ bég di ma wommatal ay ngërëm yoo xam ne ni amul fenn ngërëm yoo xam ne amul fenn damay yonente bi di jox. xam ne li ci gën a yéeme ci boppam dafa wax ni haajat xasaidi qulubul anbiya ma al malaikati inda rabbiya. sama xasida yi day yëngal xoli yonent yi ak xoli malaayka yi te lépp loo xam ne day yëngal xoli yonent ak xolu malaaka rek kon suñu xol moom waxaalewul ko kon waxaalewul loolu. daan ni kitaabat ya taduuru taxta al arshi bayna al kiraami aabidan sil fars. sama xasida bi bind yi ñu ngay wëndeelu ca roon aras ñu ngi fay wëndeelu waaye di fa jaamu su ci diggante gaa yu baax ya fa suñ borom. ndaxte dafa wax ni man ca lawxul maxfuus fa laay toxalee su may bind. uktub naaqilan min lawxi wa min xalamihi wa min urufi lam amin. su may bind ca lawxul laay toxee di indi waaye ca kursi tamit laay taxalee di indi te li ma wax nee na naruma ci benn yoon. dellu wax ni urjuusati yahtazu arsu rabbi biha wa rabbillahu qilli xibbi. sama way rajas yi day yëngal aras te loolu kat ci laa nekkee xaritu suñu borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dem ba ni ko yazubbu an diinaka yaa ilahi xattiya wa an irdi rasulillahi. sama mbind mi kat ci laa aaree sa diina ji yow suñu borom ci lay défendaree derab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lépp loo xam ne ñoo ngi koy teg ci derab yonente bi nee na sama xasida yi ci laa koy défendaree ci loolu. xaswaid yi taxabudu rabbi ash-shakur wa annaha tuqaddimu al abdi ash-shakur. nee na sama xasida yi dañuy jaamu yàlla waaye di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. daan ni rafaxa ma katabtuhu min asasin munabbihan fi rafihi fi hamsasin. lépp loo xam ne bindoon naa ko ca atum ay sas muy 1301 yàlla yëkkati na lépp waaye mi ma ko xamalee ci atum hamsas muy 1926 ci la ma yàlla xamalee liggéey bépp nangu nan ko rek tàmbalee 1301 ba foofu mu tolloog 1885. kon am na ci xaaj boo xam ne ni kon jihaad la. jihaad jooju dafa wax ni jaahatu bil xat
siinana waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi ak bil xatti jaaxattu adduwallahi asrata axwaamin bi zikrillahi min aama aysasin li aama kasas wa xabila aljamia aama aksas nee na fukki at am naa ko di jihaat ak noonu yàlla bi ci am mbind di ko jihaat ak noonu yàlla yi ci am mbind waaye dani loolu su ma ko bayul woon sax ñoom ñëppay faatu ci mbas daan ni law annani lam atruka alkitaabu mujahidan bihi sawil itaaba lamaatu bil wabaayi kullu kaafirin in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri waaye lakin afawtu an jamii naasi li wacci baaxin muhlikil xannaas su ma bayul woon mbind moomu ñoom ñëppay dee ci mbas waaye damaa leen a jéggal ñoom ñëpp ngir jëmmi suñu boroom kon ñu xam ne am na xasida yoo xam ne ni pour jihaad la ci boppam nekkul xasida yoo xam ne pour durus yu ci bëri boo xoolee asma ahlu badrin ci la bokk ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni yooyu nekkul ngir nit ki di ko durus dafa nekk xasida yoo xam ne ni diggante ak noonu yi la jihaad la xam booy xeex la pour xeex la yim ci taalif bëri na lool bu ñëwee ci xasida yi nga xam ne ni pour ñaan nga xam ne boo xoolee Sindiini Matlabul Fawzayni Matlabul Shifa ba ci Tuhfatul Mutadarri'in sëriñ bi ñaan na ci loo xamee ni yow sax boo bëggoon a ñaan loolu sax sam xel da ko du daj far kon xasida yi mu la defal yépp daanaka boo koy jàng yaa ngi ñaan comme ci làmmiñam ngay ñaan ngir ñaan yu doy waar yu kawe yoo xamee ni def na ko ci xasida yooyu boo dem xasida yi nga xamee ni sëñ bi def na ko dafa lamboo maanaam laa ilaha illallah zikar kon xasida yépp booy xool dafa dugg ci biir zikar ndax bu ne xasida ñaan la xasida julli ci yonante bi la xasida sant yàlla la xasida tagg yonante bi la loolu lépp day dugg ci biir maanaam laa ilaha illallah muhammad rasulullah loolu lépp dugg na ci baat boobu moo tax lépp loo xamee boroom xam-xam yi ñu ngi koy wax ci naan njariñu zikar turu yàlla di wax njariñ yàlla ca nekk sëñ bi dafa jël lépp dugal ko ci biir xasida yi nee na ila tawaalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa llaahu yàlla womman na secret laa ilaha illa def ko sama biir xasida yi kon dafa làmboo lépp ak wajaal tawaalifi anwaara tanuur saadiatan bi xurmatin noorin munir nooru daari nee na defal sama xasida gi wala sama xasida googu mu nekk ak leer goo xamee nit day leeral xol yi leer ba pare mën a leeral xam nga mbir mën naa leer te du mën a leeral waaye neen da nga def xasida gu may ak leer ba pare waaye wëlbatiku muy leeralaate képp koo xam mi ngi koy jàng wa bi kalaami yow bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara sama wax ak sama junj day gindi taalif bi nga xam ne mi ngi sàkku leer googu waxoon na feneen abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama bi hadahu hada taalif naa téere yoo xam ne képp ku bëgg ak njub ma nga ci biir téere yooyu kon demal ca masalik mawahibul xudus tasawudu sixaat tasawudu shubbaan téere yooyu boo ko jàngee giddeeku xam ni ngay jaamu sa borom te neen am na feneen dañuy sax mu defar naa ay téere yoo xam ne ni kurut ab yonent soo ko jàngee da nga ci gindeeku kon bu nee xasida day dàq seytaane sëriñ bi nee na ida katabtu aw xaratu har wara iblisu fawran mahman taxawala heure su ma jàngee wala ma bind iblis day daw waqat ba fa mën a yem daani ida katabtu aw xaraxtu wajila iblis fii jundihi wa xajila heure su ma bindee rek wala ma jàng iblis day am njàqare mu tar moo ak kuréelam boobu ñu àndal ci njàqare mu tar ci leen nekk haraba min shi'ri iblisul marid sama xasida yi sax iblis ñëwu ko kon xasida yi ak iblis duñ bokk benn place iblis dafay nekk rek xasida yi bañ fay nekk wala xasida yi nekk fi iblis bañ fay nekk waaye ñoom ñaar mënuñoo fréquenté fenn moom ndax wax na ko te nee na xasida yooyu heure bu ñu koy jàng day mel ni ak kënu nga koy dóor moom maddaliya sirra masuuna man jaxaan xattiya misla yawmi badrin fan jaxaan na nga def sama xasida yooyu heure bu ma taggee xasida yooyu may bind man iblis li muy yëg xaswatu badar lam doon yëg neen heure suñu jàngee sama xasida yi wala bind ko lu ko raw lay yëg keroog xaswatu badar am fa yëgoon kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisi tafuuqul mi dafaa nee na heure su ma bindee wala ma jàng tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam iblis day mel ni da nga koy dóor ay kanum daa mel ni da nga koy dóor ay kanum
mata xaratu aw amantu fikri surtout la iblis fawqal askari nee na heure soo xamee ni jàng naa wala ma xalaat sama xalaat rek da iblis day mel dafa jàmmaaroon ab arme bu rëy rëy daa mel moom la jàmmaaroon. kon lu mat di fonk la ci xasida yi ak lim laaj ñu koy sellal. haraba min aqdi wa min tafakkuri iblis sax sama xalaat ñëwewu ko ak sama pas-pas te xalaatu sëñ bi ak pas-pasam mooy xasida yi. ndaxte ban nga waxee luy sa karaama loolu la wax karaamati xattu yadi mooy karaamam. yaxaafu min xasaidi iblis loolu leer na iblis dafa ragal xasida yi. bu waxee ni turu yàlla boo ci nekkee di ko sikar lu bëree bëri da ngay am gërëmal yàlla gin waxoon nee na turu yàlla da koy maye. sëriñ bi nee na raddi annillahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati astaaru yàlla gërëm na ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ma te sama lépp ay sutura bu aar tamit ko amee ci tagg yonent bi xasida yi ci la ko amee loolu. dam man niyel aqlaami li jundil kiram sama xasida moo ma dugal ci kuréelu yàlla ba te yàlla ne wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa yàlla ne sama kuréel man rek maa ko xam. yow mu niya ridwaanu min kulli wijhatin ngërëm damay jugee fu nekk ngërëm jugee na fu nekk te yëpp da ko dugal ci biir xasida yi. suufa yu njëkk yi mutasawif yu njëkk yi dañ daa digal seeni taalibe ñuy dugg ay xalawaat di julli gu bëri di tudd yàlla gu bëri di woor ngir lan ngir mën a egg seen borom. sëriñ boom nee na xasida gi moom samay xasida day eggale nit ki taalibe bi bëgg ngërëmal yàlla da koy eggale ci suñu borom ci lu dul muy dugg xalwa tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wala axnaaka ma abxa loolu jàng nañ kon sama xasida day eggale taalibe bi ci suñu borom te du jar sax muy xalawaat di dugg ay xalwa di toggoo jaamu yàlla ku metti. xattiya yuusilu muridu tarbiya li zil jalaali wa muridi tarqiya sama bind day eggale murid bi tarbiwu ci yàlla ak murid bi nga xam ne mi ngi tarxewu di yéeg jëm ci yàlla nee samay xasida day eggale kooku. waaye loolu lépp nag bu ko waxee day tege ci kaw pas-pas kese ci lépp loo xam ne nit ki ma ngi ko yëngu di ko def su amul pas-pas ca loola day mel ni yow mi nga xam ne yaa ngi ñaw te ñëwoo fasoo taatu wëñ ga soo roccee rek lépp tireeku. kon lu ci mën nekk nga nekk ci xasida yi na nga fexe sa pas-pas na dëggu na nga fexe maam na la ñor sëkk bañ ko booleeg lenn loo xamee ne lu noonu. boo ci nekkoon atum yàlla wala ñaari at te gisoo sa bopp dara bul tuumaal sëriñ bi bul tuumaal xasida yi yow tuumaal sa bopp yaa teguwut fa nga war a tegee. waaye sëriñ bi moom li wax dafa leer nañ ni xasida da koy may te yàlla defal na kon ku ci nekk rek yow yaay analyse sa bopp yow xool sa diggante ak sëriñ bi fu mu toll sa diggante xasida yi fan la toll xam ne sëriñ moom kenn mënu koo nax moom. kon loolu ñu gën cee bàyyi xel baax a baax li lépp ci pas-pas la tege te jëmm ji nga xamee mooy def lii sëñ Basiru ku ne xam ne ab pas-pasam ñëpp mën nañ koo seede ci bëgg xasida yi ak lu baax ci lan mën a seede. kon pas-pas moo tax mu taxawal lu mel nii loo xam ne ak bu koy taxawal sax da nga naan kii mënul lii wala du ko def waaye pas-pasam ak gëm-gëmam moo ko indi ci loolu. kon ku la raw rek ci foofu la rawee kon ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom gën a aar gën koo sàmm ba lépp loo xamee ni bëgg na ko ci bisam bi yàlla defal ko ci lu gën a kawe njort te ñëpp ñi nga xam ne ñun la ko àndal ñu ànd ak ñoom ci jàng yeeg waxtaan yeeg teewlu gi ñun ñëpp buñ fi jigéen yëpp ak yokkute ba yëg ko nag ci daraje xasida gi nga xamee ni moom lañ lay sargal muy jaalibatu maraaxib xam ne li ci borom wax mënuñu ko wax ci ab jataay xanaa kay boo ko bëggee da ngay jël téere bi rek fotoog moom am ci biir dañ ci xam loo xam ne sax man xamoo ko kon xasida googu noonu la mel. kon ñi ngi taxawlu foofu di ñaan suñu borom def ñu dégg ak topp nad'u Allaha tabaraka wa taala an yaj'alana mimman yastaw'idu musamma wal izz wa zuur wal mal wal madar wa axiru da'wana alhamdulillah wa salaamu alaykum